yéen a ngi teewlu Touba-Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba-Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba-Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. nit lii luy door la rek parce que mission la bu ñu sas suñu bopp fas yéene ci ànd ak sénégalais yi bëgg Sénégal yépp tous les patriotes de ce pays parce que Sénégal mënul continuer nii soit ñu changer wala ñu accepter Sénégal continuer di suux ba faw rek donc lii encouragement la en même temps pour ñu persévérer ci yoon bi te xam ni xeex bi day door jaral nañu lu ne nag yii ji xew fii yépp pour ñun ay détails la ndax jaral nañu sax ñu mun cee bàyyi suñu bakkan parce que lool pour ñun yàllaa ñu tànnal Sénégal laajuñu bi ñuy judduloo Sénégal moo ñu ko tànnal suñu mission donc Sénégal la ni ñeneen def ba seen réew baax ba tey ay doomu Sénégal di fi jóge di dem foofu ñun loolu moo war a doon suñu mbébét ñun suñu réew gii lépp a ngi fi war nañ koo mën a liggéey ba nit ñi naan lu may def ba émigré dem Sénégal donc moo tax xeex boobu dañ koy xeex ngir ñun ngir suñuy doom ngir suñuy sët te incha allah duñ ci def